Sy Mansour xalifa général de Tidiane ak rakam Serigne Maodo Sy ak Serigne Babacar Sy Abdou ak njaboot si Hadj Malick yëpp di jaare ci moom it di ko jottali suñu nuyoo ci magam Serigne Pape Aïda Sy ak magam Serigne Moustapha Sy Al Amine di nuyu suñu Serigne di suñu mag di suñu xarit soxna Ndaa Susi moom kenn la ci ñun maa moom toogaan góor di yootalante bu ñëwee ci góor bi góor gi nag yow loolu yootalante fata kon maa moom yàgg nañu amante góor nañu ngir yàlla ak seen am ay ñu ngi nuyu soxna Astou Sy di nuyu suñu président Khalifa Sylla Khalifa ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay sant di la gërëm ñoo ak équipe bi nga àndal ci liggéey bi di nuyu présidente Adja Maguette Ndiaye di nuyu coordonnateur Khalifa coordonnateur national Khalifa Ba ak di sant di gërëm Khalifa ñi nga sant liggéey bi muy Amadou Ndongo bi yor wàllu communication jàpp naa ne lii baax na ndax dana bëri ko toog ci saal bi dana ne ah xadara bi def naa ci doon teew ay xaw ma woon ne nii la mbir yi demee moo tax man biñ ma waxee initiative bi dama ci d'accord parce que liggéey boobu seen xëy nit kenn ku ci nekk lay xam-xamam bàyyi ko mu utiliser ko ngir mu doon njëriñ la loolu mooy doxal mbooloo kon am yow ak équipe bi nga àndal sant nañu rek suñu tuddee rek yóbbaale nañu teew ñëpp am ko jërëjëf gis nañ sa taxawaay sa yitte ci liggéey bi jazakumullahu xayr sant bu baax suñu rak Sëriñ Maxtaar Sarr damay wax ne bëri na programme yoo xam ne maa ko fausse damay koy woo rek demal ci xadara sax am lu mu jàpp mu bàyyi ko rek def ko loolu nag mënta ñàkk bi def occasion bi mu ngi sant bu gërëm ko ak liggéey bu am solo bi mu lim ne moom lay liggéey suñu mbokk di kenn ci ñun ñu gunge ci liggéey bi barab yu bëri ñu di fa teewal ak naa ministre Masila Kan moom it ñu koy sant di ko gërëm Aliou Ndoye ñu jiite organisation bi moom it ñu koy sant di ko gërëm suñu secrétaire général ñu koy sant di ko gërëm muy Petit Diop moom lu faal waaye suñu trésorier bi nga xam ne trésorier la bu am tous muy Abdoulaye Sène nga xam ne bés bu nekk rek ma ñàkk dana nag affaire man damay nuyu sonné moom it mu koy sant ay jàmbaar la mu dëgg yàlla équipe yëpp sant di leen gërëm sant bu baax la ñu jàmm la moom mu jublu xadara bi di ko ànd ak ñun ba léegi kóllëre boobu nag dañ koy matal ko foofu la ñu jërëjëf sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp yàlla yàlla fay leen ci waaye ki làmmiñam ki nga xam ne xadara bi ci làmmiñam la génnee ba tax mu mën a continuer am mu ci mbooloo muy dul njaay nit ku ñuul ñaare lépp lu rëy rëy ci loxo ñoom ko àndaloon da leen di ko du fàtte ñun nag bëgg ñoo doxee loolu waaye nag ñu yëgle it ne xaaruñu kenn ko duñ fàtte kenn ku mos a ànd ak ñu liggéey yi ba yegg si fii waaye kenn duñu gàllankoor ndax sëriñ am da doon bañ man bu ma gàllankoor ci liggéey bi si Abdul Amin ñi seedal ci si Abdul Amin ñi seedal ci moom mii dama ñëw waxtaan ak moom ne ko ah man de dama bëggoon a waxtaan ak góor gi ngir mu boole man yow mu ne ma amul benn problème maa ngi lay xaar suñu ko jàppee rek ñu daje man ak yow góor gi ma tànn ku ñëw mu ñëw jéem ak Mame Ousmane Samb Khalifa Lo muy Mbay Lo ak Khalifa Niang ak bi ma ñëwee waxtaan ak góor gi ne ko dama bëgg nga boole maag ñii pour ñu jàppale ma ci liggéey bi nga ma dégg mu dama dégg naa ma dem ba yàgg ma soññaat ko ci mu toogal ma toog mu waaw d'accord naa ci ñi nga wax waaye demalal sa bopp nga wax ak ñoom bëgguma ci dugal sama kàddu ëllëg nga yëkkati lu war a doxal liggéey bi ñu ne la toogal déglu ñi ba liggéey bi yàqu solo keroog la ma wax ne bëgguma ko def toog fukki jeex bu kii ne maay ñuul kii ne maay ruus
bu kii ne may nuus kii ne may ñulu kii ne may sotti léñu kii ne may sotti léñu kii ne may xorom kii ne may sóor réew buñ ko yàkkee du sa tool xam di ma xam ne lii sa sens la moo tax ma bàyyi la ku ci dugg demal nga waxtaan ak moom bu àndee ñëw liggéey nga ànd ak moom liggéey bu liggéeyul nga continuer sa liggéey waaye lu ci am rek nañ ci yëngu boolewul ma laa kenn ngir bañ mu nangu ko yàqu ndax bëri na lu ma ese ci liggéey tarixa bi boole ñaari nit mbir ñu di ko xëccoo ku nekk di jaay sa morom sañ seen ban laa ko seen moom kon Cheikh Abdoul Amin jazakumullahu xayran yàlla yàlla fay la yow li ñuy leeral xalifa président waxoon na ma ne ma bëgg nañ nga ma tuuti ci histoire xadara ñu ngi nuyu bu baax sëriñ Adama Sarr sëriñ Adama yal na yàlla fay nañ yàlla yàlla taxaw la gis nañ ñi nga taxaw liggéey bi ak coono buñ ci lay Adja Khady Bari Mbaye nag man la ñaan jagleel ko cant ak gërëm bu ñu ko tuddee tudd nañ mboolem kuy jigéen Adja Maga rek yóbbaale woon nañ jigéen ñi waaye ci mag ñi dañuy tànn Adja Khady Bari Mbaye tudd ko ñu yóbbaale mag ñëpp ndax ngir bañ a lim di bëgg xadara bi sëriñ Abdou initiative moom nekkutoon man Fata mu dénk ma xadara loolu doole ko man it dew ma ci sëriñ Abdou ne ko dama bëgg nga jox ma mu organiser xadara loolu taxul xadara bi xadara bi quartier bii ma dëkk muy benn quartier Fonota comme ni ñu ko xamee dama fa dëkk yàlla dogal amul jàkk waa quartier bi ne ma dañu bëgg am jàkk ci koñ bi man leen ñu fi gisee kër guy jaay ngeen moom far ki taxaw man di jaay këram ma jënd ko dama moom ko sëriñ Abdou foofu la xadara bi li ma ko waxee mu ne ma xanaa ma tànn bis bu rafet ma ñëw doxantu si fa ma ne ko bàyyi ma wuutu la fa ndax boobu dama doon bañ mu ñëw fekk ay baraak yu tegee mu doon loo xam ne procès bi mu doon résultat te moom moo ñu waxoon nañu doyal naa ci procès yi ay réalisation la soxla kër googu tey lañu rancé benn bésu samedi la ma woo ne ma dama bëggoon Moustapha ñëw teewal la waaye làmb naa ko mu ngi dem ci benn conférence danaa la yónnee bis bu nekk ma dajee benn waxoo ko Sëriñ Habib Si keroog moo teg si premier peeru jàkk ji jul xadara bi ci 1 an et demi ñu def ko R+2 ñaari étage ma filmé ko war ko mu ma at di jekk ne di bakkan ci xar-xar kon bu jege see rek ñoo doxal si ma daal di wax maa leen fay ñu jox ko calendrier bi ñu xool ba ne ma ay ñu baax na ma ne ko lool mu bind yu bare na mu waaye yow lu taxoon ma wax leen damay ñëw ci premier père bi nga gàttal ko te bi ma waxee damay ñëw ci immigration bi gàttal ko ma ne ko waaw yaa ngi waxoon na doyal la ci conseil yi ay réalisation la soxla mu ree di wax dëgg keroog bi ñu ñëwee fii ci mbooloo mi ñëpp yëg nañu ne sëriñ Abdou xaaral bii mu waxee mën naa jóg la ndax nee na keroog lii laay xaar ci ndaw dama doyal ci wax ak ndaw loo xam ne suñ gënee doon topp la rek di yëgee du def dara doyal nañ ci su ma sañoon ñëpp roy ci lu mel ni keroog la xamoon naa ne Fata am na yitte waaye foo mun ne yitte ji yegg si nañ immigration jàkka moo ñu taxoon a ñu ne comme que day tombé ak man nañ dem ci gannaaw marché pënd bi muy terrain màgg daal mu organiser ko xadara ba tamit Serigne Aïssa Touré moo ñëwoon lal si malaan ba ndax moom lañ njëkk a xamee lal malaan mu ne ba téeméeri mètre gis nga nit ki ni yàlla dogal ci moom soo bëggee yàlla nangul la samay nangul ko la yàlla dogal ci moom ñun duñ wéddi kenn maay ba mu weesoo fa la yem ini defaat beneen xadara tax ñu ko Doudou Ndiaye nii Doudou Ndiaye nii mooy borom wax dëgg ñu toog moo ñëw seet si ma ne ma man de li ma la jëwee laay wax doon na li ma bëgg bi ma gisee ngeen tàmm fanweeri baas ak juróom ci immigré jàll dama ne ñii dañuy xam gàmmu sàngam am na 20 ans te mos sa àgg nawet tàmt mu ne waaye dama sukkandiku ci sama expérience sukkandiku ma ci kàttanu yàlla ma dina ñaan ngeen continuer def xadara bi damay wax dëgg rek dama ko gàttal mu invité ma gàttal
ma ne ko may ma waxtaan ci sëñ Abdou moom ngeen dégg sëñ Abdou di wax ne dafa am benn yoon loolu ma toog ak Fata ne ko bala maa kontaan ñu lal maanaam 120 mètres waxtaan bii Doudou Ndiaye tabax laa ne moom wax ak moom mu daal di ne ma waaw man de Fata xadara boobu daal ba mu fa toogee jëlee naa fi liggéey boo xam ne bàyyi mu ba léegi su ma sañoon nag ñu jàpp bis bu dul ndox mooy nañ jàpp aj ma bis ci weeru koor su ma sañoon nit mu def bekkaat moom di def ay ñaan ci réew ñaan yooyu tey sëriñ Adama Sarr moo ko def buy dëgg na danañ def yaa salaamu 24 millions yaa salaamu yaa latif bu ci nee 24 millions salaamu xoolal ma def leen bismillahi alayhi léegi dañu tàmbali sax di ko jox région yi région bu nekk seen doo 24 millions deuxième édition bi def yokk def 45 places troisième édition bi yokk def 60 places quatrième édition nag lañu doon def instant ci la ko nit ñi doon yéegee lii mu indi xadara yi ba mu demee ba jël benn ampleur nit ñi daw uti ko te dañoo bëgg ñëw ñu doon defee xadara mu oo ko ñëw mu ne ma am bu dee tur am naa xadara bu Tijaan ci Xalifa Fall bi la moom moo wax sëñ ñàpp ne ko ah ñun de jox nga ñu liggéey bi sant ñu ko waaye nag joxoo ñu tur mu ne maa ngi fay jox ma këyit bi mu jox ko mu bind al xadaratu tijaaniya ba yàgg mu ne joxal ma këyit bi ñu joxaat ko mu ne déedéet dama bëgg ndaw ñëpp gis ci fekk ko ndax lii mag ñi taxul ma sos ko ndaw ñi laa bëgg te ñu yëngu ba bañ a xamee nit ku waaw pare nañ ko tuddee am naa xadaratu tijaaniya Xalifa Fall nag mooy signifié nag na ko jotaayu doomu tijaan buñ doon daayoo buñ dox di daayoo bu tamit maanaam bëgguñu xadara bi benn nit ñëw ne may leen ma xadara mbooloo la ñu liggéey dañ liggéey benn nit lii moo indi tur bi loolu ñu ñëw biir ñu dem ci stade ba mu demee ba si nit ñi dem ci mu oo ba ma ñëw mu ne ma Fata ma ne ko la bay mu ne ma nit ñi nii ñu dawee dëgmal xadara bi suñ leen ci toppee ko yàqu damay bañ ba cëppoo am ci ku ñëw dinaa la boole moom waaye yéen bu leen gàttal bala ngeen di liggéey fenn mag ña nekk ca tarixa ba ca gox ba da ngeen dem ci ñoom ngeen wax ak ñoom bañ ànd ci buñ ci àndul bu leen nangu ànd ak ñett wala ñeenti xale rek ñu ngi lii ñu def soo lu mag ñoo la liggéey ca tarixa bi ñu yàqu moo tax bala ñoo liggéey ci benn gox dañuy wàcc ci terrain bi wax ak kilifa yi ba ñoom ñëpp ñu d'accord ñu door a taxawal xadara nii la demee di dem ba ñu bañ koy dooree amutoon participation première édition bi amul kenn joxe daaw bind lay def kenn amul tamit cotisation man nii yàlla dogal na kàttanu yàlla man ni ko sëñ Abdou su dee koon ma yëg ni sa kilifa sant la dara nga am loo ci def di ko laaj loolu doyati la amutoon joxe xaalis man maa daan jox maa leen doon wax bu leen laaj kenn bu leen bind kenn heure bu ma demee ba tëddee dinaa ko première édition amul laaj deuxième édition yi amul laaj sama ñaari xarit ñoo ma ci daan dimbale bu jox Biraay bu Jóob ak Demba Jóob Jaay amul keneen bañ demee ba quatrième édition ñu dem ci stade bi lañ am boru 500 000 ñu fay lii nag liñ ci jublu comme que bésu leeral la ñu leeral liggéey bi fi mu toll ba ñuy laaj xaalis ndax boo ko defee léegi bëri na nit ñoo xam ne campagne de diabolisation lañ yëkkati ñu nit ñu taxawal campagne de leeralation yow am na maa ko xolam leeralation laa ko maa ko xolam fa dem waaw campagne de leeralisation ñu taxawal ko ñu ne ko ñëwee parce que nag gis nga liggéey bi boo ci nekkee ful la gis Sëñ Abdou amoon boo ko amul mu yàqu seen te Sëñ Abdou daan wax ne loo nekk ku ca nekkul lu mu ko jaral ngir yàqu mu ne da ko ëppal ngir mu defal mu ne sëñ Ba gis mu nekk daan ko moo waral leeral yi moo tax bi ñu initié yi man daa xool ci ànd ci fas yéene tamit dama leen doon sax ma wax waaye ñun ñëpp am na sax bañ demee ba quatrième édition ñu am ci boru 500 000 ñu fay man maa ko fay ñu dem seeti sëñ am donc ab mbir mi de mu ngi diis mu ne waaw xam naa dama leen ko sant ko noppi ne dama leen di dimbali dama leen di seetaan wax na ko ci stade quatrième édition ñun ñëpp ñu leen ndax damay xool li ma leen sant lu leen jàll li ma bëgg kuy xaar ñu jox la nga def ci moom réussir koo xam ne lu am def ci luñ ko jox ko def ci moom koy réussir keroog la ñu jox ndigal nañu
leen ngeen seeti bu ngeen yaakaar ne bu ngeen demee ci ko mu dimbali leen man bu jotatee dinaa leen dimbali loolu moo waral 5e édition mu jox ñu 3 millions nañu maa ko def ci bisu Cheikh Ahmed Tidiane bi mu ne waaye lii sama alalu mbay la génneel naa ko asaka ba noppi keroog nag bi ñuy jox ndigal ñu dem leen nit ñi dimbali leen daf ñu wax nañ dem leen ngeen seeti bu ngeen yaakaar ne bu ngeen demee ci moom mu dimbali leen ba mooy koo xam ne bu ngeen demee ci moom mu doyale leen ndigal loolu la ñu doxal bi loolu dooree dama ne mbiru xaalis nga taxawal leen commission boo xam ne luñ dajale ñoom lañ koy jox ñoom ñooy finance ñii dem nit ñi di doxee duñ dem ci xaalis duñ laaj xaalis adara bi nag wàllu logistique buñ amee 60 et quelques millions def na bii daal ñoo ñëw te ndigalu na invité chérif réunion bi ñu jëlee fa sëriñ Abdou man bii la président Khalil Silla sëriñ Makhtar Sarr mii Bakary Sèye ak Abdoul Aziz Sène le 20 juillet le 20 juillet 2016 daa 2017 ah 2017 ok man boobu léegi date bi France bi sax dama ko laaj ci la ma wax ne ma woowal ma ñi lay dimbale ci xadara bi waaye bu ma fekk si Tiwaawan rek ma fekk si sa tool ya ndax li may wax ak ñoom temps bi du ma ko am Tiwaawan ma wax ko xarit si la nii ñu def délégation fekk ko fa keroog wax naa ko ñun benn kàddu def nañu damay wax ak yéen ngir bu ngeen ma gisul xam fu ngeen di teg seen tànk wallahi la nekkee passage boobu mu waxee loolu Pape Seydi mi ñu am loolu fi mu keroog la ñu wax ne ah dana bëri ay bakkanam dana bëri ay caru léegi ñu leen tegal waaye bu ñu leen tegal rek ji yëkkati leen ko ak xel continuer seen liggéey bëgg naa xadara bi bu jotee njabootu Cheikh Ahmed Tidiane gën a nekk ca Fass ma invité leen ñu ñëw barkeelal ñu suñu jotaay lii moo waral ñu invité chérif ndigalam kon lii daal ci gàttal ci lu gudd moom moo ko piloté sa ñàmm bu xadara bi daan jublu si daan na defal ñu lu teel la ñetti réunion daaw ci yow estafam muy ñoom Fatou Diop muy ñoom Khalifa Lo ñoom imam Moussa Niang da leen di wax ne demal leen ba Dakar ngeen defal ma dernière réunion ak xale yi ca Dakar kon moom moo ko doon piloté daaw ci yow dafa naan ko mu ñëw mun ma demal ma Medina Baye demal ma lew la jafe demal ma ci Thierno Bachir Tall pour le faaw yi Cheikh Ahmed Tidiane ci nekk daf ma yabal lu ci yem ñi sant si da leen di topp par benn demal ma ci sëñ Maodo ma dem ñëw mu ne ma loolu la wax xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour demal ma Cheikh Ahmed noonu lañ toppee ñi sant si ñëpp daf ñu daan wax ne bu leen bàyyi kenn bu daan ki tegal nañu même bu ñëw lu tee bu beneen yoon yi da ngeen dellu te ko lii moo nekkoon ndigal li muy rëy ba yegg si bi jàpp naa ne am na benn déclaration bu mujj def ci dundam ci xadara bi doyoon na leeralal lii li ko tax a jug kuréel la boo xam ne mu ne bu leen ko aj ci kër Seydi Hadji Malick ñun mën nañ ko piloté waaye nañ ci bokk boole ñu bokkal xare ak ñun fu ñuy liggéeyal tamit loolu la ñuy wax beneen bi bu déggoon ñu ne da ngeen moytandiku mbirum xaalis ndax bëri na lu ma taxawal ci liggéey bi mbirum xaalis ak ñàkk a leer moo ko indi loolu la ñu déggoon ak mu lay bayee si ñu ngi leen di sant waaw ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mën na ko jëm defe naa nit ab yëpp lu ci gën a guddal waaye daf di doon ne loo dund lu nekk leeral bi yow mi ko doon ñetti ndax xadara bi ñetti pàcc la am na ci loo xam ne man ak seen kàddu yàlla am na ci loo xam ne ñun ñëpp ko dégg moom am na ci loo xam ne man ak ñu ma seetal kuréel bi nag wàllu communication su ñu am dafa invité woon ne buñ ko foyee ci xadara bu jotatee dem leen contacté télé yëpp def télé yëpp direct loolu ndigalam dañuy dafa ko waree buñ doxal ci xadara bi rek moo ñu ne def leen lii kon lu ci waay bi gis ni di ko def rek ne yëg ni lii ndigalu sëriñ Abdou la moo waral ñu def ko ñu ngi sant média bi yëpp ci seen teewaay ñu ko def direct ci télé yëpp lu mel ni Asfiya yi suñu partenaire la lu mel ni Malikia suñu partenaire la lu mel ni Adja TV lu
lu mel ni Zawiya Tijaan ñoom it ñu koy def direct lu mel ni Tivaouane 7 mu ngi def direct Sëriñ Borom mu ngi def direct Hadji Malick Fall Al Maktoum TV ñoom it ñu ngi def direct sant nañ ñu gërëm nañ ñëpp ñu ngi jéggalu ñëpp ci kàddu yu gudd yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf